doo ko jël. ordinateur mi ñuy wax nii. moo yëngal réew mi. koo bañ ma dépassé la bu ma tuddoon ordinateur. waaw lan moo tax. parce que ordinateur xanaa ordinateur bokk ci làmb ji. non bokk ci làmb ji ordinateur déggoo ñëw la ordinateur machine. waaw. Bugaan nag ordinateur. defal ndànk Bugaan. ba muy ñëw si làmb indi turu ordinateur moo dafay la indi woon. waaw lu tax ñu indi ordinateur bi moom xam na ko man bëri ma. mais loolu am na ci làmb Modou Lo la andee ci làmb. xale Gueye daf maa woo ne ma ndax yaa man ordinateur kii ma ne ko c'est-à-dire sama mag sama xarit sama doom nday mu ne ma yaa man ordinateur parce que yéen a bokk ba day jàpp ngay nooru muy nooru ma ne ko parce que daf may njëkk a nooru moo tax. lu tax ngay seeraan mu njëkk la nuuru. ordre mënu ma kaa tee mu njëkk maa nuuru. Bougane mënu ma fee def ay exploit jàpp fi sa Sadio barki Demba Ndiaye 10 ans toog boobu ba tey lamb yi la laajte Bougane. ordinateur combat bu baax man booba léegi sax damaa dawoon si yi mais di nga ñëw nii mooy ma nii wala Sadio man daal ordi na dem ma dem. jox ma Boy Niang wala Ama Baldé ma gën ordinateur. mais ordinateur tey boo ko bëggee laal bëgg a wax waxu Boy Niang danaa da ngay jaar ci man. non mën naa bëri Boy Niang du ma bëri ordinateur ndax lamb léegi moom péage la da ngay jaar ci péage bi dem. Boy Niang léegi gars yi jaar ci Ndoye national man péage bi laa bëgg a jaar dem comme ñëpp ku ma si woo di ma wax ay mbër yoo xam ne kenn xamu leen moom xam naa ne moom barke suñ coob mal dépassé yaa nga tooy. Boy Niang moo gën a yomb nga foofu. Boy Niang moom gën a yomb man moom laa gën a ñeme kii laa gën a ñeme Ama Baldé waaw. mais yow waxu ordinateur kon waxu àll bi ordinateur laa bëgg ku ma ko tegal looloo war a coow lu rëy lii ordinateur daal moo yëngal coow li ordinateur moom ku ma ko wax moom danaa la war a dépassé. waaye yow Boy Niang mi nga bëgg ak Ama Baldé duñ bëre yow Bougane. kon yow Bougane kañ nga nar a bëre. mais tant que suuf jaan suuf danañ bëre man bu te presse day bëre mag sama mag al la diggee numéro 2 Boy Niang war naa may sax Ama Baldé war na maa mën a may sax mais gars yi dañuy jël booy leen jaarale ci péage bi c'est péage bi laa jaar comme ñëpp ku fay ma fay. laay lay la dëgg ma ne. péage bi sax xaalis la fay aj xaalis la fay aj ñàkk xaalis la fay aj ku yëg si péage ma yëg si péage bi jaatuma route nationale. mais Bougane toogaay bi est-ce que am na solo. amul solo mais aw ma problème mais maa ngi am samay nit ñu baax waaw ay ñoom Alou Piarjo ay sama doom la ay ñoom Modou Café waaw ay sama grand Dieye Sène sama papa Dieye Sène ak Abdou Sène ak sëñ Fallou Mara sama xarit sama doom ndey sama doom si dëkk ak yow mi waaw kon aw ma problème maa ngi baax gisoo ni ma sañsee. waaw mais li nga sañsee. voilà kon aw ma problème man doo ma dépassé lambu doo ma dépassé damay toog gis combat baax jël gisuma nekk sama bopp di bëree di daan di bëri di daanu di bëri ñàkk bëree daanu ñàkk daanu moom nga gën a. kon yàkkamti woo dara. yàkkamti woo dara lu ñëw baax na man maa ngi baax. yaa ngi baax amu problème mais ordinateur daal moom moo waxoo. ordinateur daal ku ma ko wax ku si nekk laa ne. da nga dégg moom sama lami yii. maa ko moom. nañ jël ordinateur xool ña nga xam ne dañoo am problème mu dépasse wala problème mu añ wala problème mu reer ñu yóbbu leen sa ordinateur ñu yóbbu leen ko fa. voilà mais démb gisuñu la si point de presse bi. non ñëw naa damaa yéex a ñëw damaa bidanti démb nag. damaa bidanti démb vraiment ñëw naa. waaw bi ma ñëwee. waaw sama suñ Fallou Mara au passage sama mag sama xarit sama doom ndey. waaw moom woo sax na ma jógal nga dem point de presse fekk sax dama doon nelaw ma yeewu. ma dem fekk naa fa gars yi. vraiment affaire yi nice na quoi. waaw tey yëmbal day def. waaw mais Medina day def. waaw mais Pikine def na. xam nga adduna moom. waaw ñun li may wax chaque jour rek ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay c'est la maam ñun ñëpp nous sommes des sénégalais. waaw parce que maanaam lu daan si kaw sénégalais rek si kaw sénégalais la daanu. kon bu ñu gisee loo xam ne lu yàq suñu réew la ñun am nañ droit kenn ku si nekk xam nga génn def sa participation parce que ñun ñii luñ ji njàkk ñun njaay ñoo njaay ñun mooy mbër yi. parce que bu mbër amutoon kii du ko tat mais ba lamb di neex dëgg ak ba muy am dëgg boobu simal amutoon lii lépp amutoon. kon après nouvelle génération bés bi bu ñu mujjee ñëw nii tey lu ëpp ñoom ñoo indi lii. parce que li ko indi mooy les communicateurs traditionnels les journalistes là ak les CNG là ak les promoteurs là. man ñoom laay teg baaraamu tuuma bi ñu ko teg benn mbër. parce que li tax ma koy teg ñooñu parce que tey lamb bi mu amee ay kii bu amee coow mooy bëree kii amul coow du bëree kii rek la lamb yàqu. booy kenn ku nekk commencé dagg sa yaram di ut sa coow nag noo ko utee baax na. parce que ku da ngay nekk mbër ñu ko ndaanaan nekk si biir koñ bi nekk si koñ bi benn booy bu ndaw départ nga dàq koo bëree ëpp ko doole ëpp ko sañ-sañ lépp mu ñëw dagg yaramam booy am complexe topp ko yow nga kiliñ comme ni nga nekk cool booy nekk nante nekk doo ngaaka booy ne non affaire yooyu naan te nante si cerveau la. bandi salte amul de bandi si cerveau la bopp quoi comprendre nga. da ko defee promoteurs yi di leen xool ñuy dagg seen yaram ñuy jël image yéen journalistes yi ngeen di jël ay image war ngeen ñu bàyyi di ko wane parce que loolu la de parce que yéen a koy génn di ko wane te yéen a dëgg ne booy bi moo am coow après yéen a génn ak image am mu yàqu promoteur bi topp ko mu dagg yaramam ñëw làmb yoole ko tey problème am ñu jëlaat lépp safaat ko mbër yi mais bu njëkkoon loolu amutoon. bu njëkkoon am nañ ci part de Bougane mbër day taxaw signature
naan bu ma la jàppee tëddoo mandat dépôt defoo. non loolu Demba Ndiaye Petit Baye Fall fii la jàpp dóor fi booy Dakar toj kii bi lamb ji yàqu mbëri am nañ ci part. non loolu ay mots yu virgule la. waaw waxuma loolu mooy ay mots yu virgule la. waaw des fois nga gis mbër def simol am ñu am simol ñoo xam ne yàlla xam ne ñi def simol sax xamu leen. waaw parce que da ngay nekk si secteur bi benn booy nante nekk si secteur bi du ma sax dëkk parce que mën na fa sax luyee. comme naa ni nga leen wax ah mais fii tey fii dana baax parce que mbër bi day génn naa nga mën a au lieu que xamu la mu wax ay copain nantem ñu génn ñëw ànd ak yow taal seen moto topp la comme si que ñoom dañ lay supporté fekk nañu supporté wu ñu dañoo ñëw pour séquencer pour yoole pour maanaam seen poste loolu après mbër mi du si xam dara kon mbër mi deful dara et mosu ngeen dox ba dégg mbër muy agressé fii wala stade wala nangam même bu amoon sax balaa mu ñëwee dina loolu lépp làmb lu bëree bëri dina ko kon lépp lu ngeen xam ne rek tey moom lañ siy ñaawlu mooy li nga xam ne mooy lii ñi nga xam ne tey moom lañ ñu wax waaw ñu ngi koy ñaawlu baax a baax ànd seet yu mag yi waaw di xewlu te incha allah am nañ yaakaar na jeex incha allah rabbi dina jeex waaw Bougane joxal gars yi rendez-vous sa supporters yi nam nañ la Bougane yow waaw incha allah rabbi bientôt rek incha allah léegi ma ñëw incha allah danaa bëree léegi du yàgg incha allah rabbi waaw danaa bëree léegi du yàgg incha allah rabbi allo bàyyil ordinateur allo